ñu toog ba waxtu wi tembe rek tàkkusaani suuf comme nii rek yàlla tere taraas ndaw si teg jë daw maam Anta Ndiaye ne gàcce gii day bu ma sañoon du ma ko fekke ba tax ne moom day su ma bëggee nañ waxtaan ak samay bokk man ma sëyali ko te yàlla rek tax noona loolu moo ko booleeg si Maam Mor Anta Sali mu nekk fa di liggéeyal yàlla muy kër gu rëy nag kër gu rëy goo xamante ni mën naa ne fukki àndaar ak juróom-ñaar lañ daan sóor lañ daan bojj soq ko wal ko def ko cere ba mu demee ba toll ci war a jëli war a xeymim keneen ku dugg ci kër gi moom ci boppam moom maam Anta Ndiaye moo dem ca maam Asta Waalo ne ko man day Mbàkke su ma sañoon sa doom ji nga jox ma ko mu wetti li ma ca kër ga maam Anta Ndiaye maam Asta Waalo xamal ko ne kii de sa doom la te gone yi day dañoo xaw a doy waar te bëgguma lenn lu yàq sab sëy xajamal sab sëy ñu xaqante fa ba mu xamal ko ne man de yaakaaroon naa ne si kër gi lépp lu ma fi bëgg danaa ko am ci pas-pasu mag ñi rek laa la bëgg a nettali ba mu ko waxee loolu maam Asta Waalo ne ko demal nga waxtaan ak sa kilifa lu ngeen d'accord rek fekk naa leen ci ba mu ñëwee wax ko Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali dana ko gis nga de mi ngi mel ne nawetu ren rek dara amul mu ne ko man daal Mbàkke sa kàddu dong laa bëgg a dégg muy sa waaw ba mu ko ne waaw moom moo dem jaay ay gànjari boppam waajal ci maam Jaara nga xam ne la ñuy wax ay teraanga ak lépp ay takkaay ak lépp maam Asta Waalo moo ko def maam Anta Ndiaye moo ko defal maam Jaara ba ñëwee ci kër gi tam waat googu ñuy wax ne da doon waat ñaari waat la benn bi ndayam ci boppam moo ne ko rikk waay bul ma rusloo bu la leere ne fa ngay dem doo fa am lu baax bul dem te jël kaamil bi waat ñaareelu waat bi maam Anta Ndiaye moo ne ko dama bëgg ñu wujje mu ne ko ci nan maam Anta Ndiaye daal di jàpp ba sell daal di ne ko maa ngi waat ci yàlla ne fii ñu nekk bëgg naa fi am ab jant ak weer mu ne ko kon dara desatu fi waaye li ngay def mooy danga may ba suba la génn kaamil bi nag daal di jaaraataan fa mu jaaroon gis maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiina mu yëkkati loxoom daal di ne ko maa wane waat ci yàlla ne bu dul woon aaya bi yàlla wax ci alquran danaa fi jur ab yonent kon ñoom ñaar ñëpp ku ci ne yàlla far na la ca la nga doon ñaan te loolu du faru yàlla de dañ koo ñàkk sonn ci yàlla mayiwut dara waaw bu doon maye dara duñ damm bañub yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko defee ndabul teraanga li nga xamante ni maam Jaara daana ko def daana jël ay gànjar def ko ci ab aset jox ko takk ko ba mu dëgër boo ko gisee defe ne aw ñam la mu ne ko demal nga ne sa ndey diw maam Anta Ndiaye la ko jox boo dajee ak moom ci mbedd di ko sant ko gërëm danaa xanaa loolu de moom jëfi Mariama la waaw danaa loolu de moom jëfi Mariama la nga xam ne ñoom dañoo yéenante woon jàmm te xam ne fi ñu nekk lu baax rek a fi am waaye bu ci mujj moo ci gën a yéeme way juru sëñ Masamba li ko indi ci kër maam Anta Ndiaye kii kër Maam Mor Anta Sali maam sëñ Masamba dafa ñëw gane si Maam Mor Anta Sali ba mu guddi lool ñuy waxtaan booba ñoom mag ñi dañoo xamante woon ci baatin mu ne ko fii de wax dëgg yàlla gis naa fi leer goo xam ne bu ma sañoon sama deret dana jaxasoo ak sa deret Maam Mor Anta Sali ne ko li yàlla teg ci loosu jullit de man matal naa ko muy ñeent kon nag yaakaar naa ne loolu moom yaakaaruma mu mën a am ba mu ko defee fekk maam Anta Ndiaye dégg na wax ji daal di bàyyi ba yor mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali ne ko ndabul teraanga de teraanga rek ko koy fay te kii sab nawle la lii muy sàkku defal ko mu ne ko ana nan laa koy defee mu ne ko danga may bàyyi te jël ko danga may bàyyi ma nekk ci kër gi di liggéey yàlla te nga jël ko kon loolu boo sàlloo noonu insha allahu taala da nga fa am lu baax moo tax Sëñ Tuubaa daana wax na ñaari ñii awma ci ñoom sago muy maam Anta Ndiaye ak maam Cheikh Anta daana wax naa maam Cheikh Anta ni muy yéegee ci ay maqaama ak daraja ci suñ borom ci ay coono noonu lay yéegee ci ay bànneex ak i noflaay ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala kon nag nga xam ne lépp nga fa nga futtiku liggéey fas yéene liggéeyal yàlla fas yéene li sa ndey am nga am lu ko gën fop
am ku mel ne sëñ Tuubaa moom mel na ne raaf na ci jamono ji waaye nag mën ngaa am koo xam ne fu ñu tuddee sëñ Tuubaa tudd ko loolu nag yàlla na la ko yàlla yombalal ci barkeb sëriñ Tuubaa ci barkeb xasida yi li lay say mbokk war a defal lépp defal nañ la ko te jàpp naa ne moom kay moom dan la téye loolu moom ñun ñëpp ci bokk rek téye la yàlla na yàlla barkeel nag yéen ñun ñëpp itam nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm wax dëgg yàlla jotaay bi rafet na lool waaw suma yaay ki ma tuddee kii Maguette Seck maamam ki jur yaayam wax nag la joor dem rib ñu jógee foofu ñu dem rib ànd ak sama maam fa amoon ñaari tuut tàngaayu jàpp leen ba ñu faatu foofa ca naawel ñu faatu ci naawel Sëriñ Tuubaa boobu mi ngi ci tool ci saayit fukki at ak ñeent daan di denc foofee sëñ Tuubaa moo leen denc foofee ni leen daal di sama maam daanti ni ko soxna daanti mu ne ko mbay mu ne ko bu sa ñaari sa doom yi bu ko jooy yomal xëyaam bu ñu dekkee Tuubaa la ñuy dekkee du boobaa di nga bëgg ñu ko téeméeri doom waaw kon bu ko jooy ba maam daanti moom ñu bis si ca Cóor ñu bis si ca Cóor tëdd léeg-léeg am jamono yoo xam ne bu tëdd guddi rek gis ak leer waaye léegi di jóge ci fekk benn wàllu bi nekkoon ci seen soow leer gi bu yàlla di gis leer gi jógee ci penku bi ñëw ba ci romb ko moom dugg ci néeg maam daanti mais fekk sama maam daanti xam nga ci ceddo yi dëgg boobu daan tux póol mu ne ko soxna daanti mu ne ko ci bàyyi póol ba am semaine góor gi jógee fa la ñëw daal di ko man soxna daanti damaa jaaxle mu ne ko doo jaaxle mu ne damay gis guddi gu nekk dinaa gis ak leer gu jógee nii penku romb ma fi dugg sa biir néeg loolu mu ne ko lan la mu ne saa yu ñëwee day dinaa ma bàyyi soxna daan bàyyi póol te baat boo ma déggoo ca naawel ba may gën a dig sama ñaar doom yooyu baat bi même benn baat bi la waaw donc Sëñ Tuubaa moo ko mën feeñ foofu waaw kon kooku nag laa moom sama ba jëmi jamono sama yaay di dem daan seer dem doon Poroxaan turandoo sëñ Idi Njaay jóge fii ñu dañuy dem Poroxaan au lieu mu jaar dem directement Poroxaan ñu jaar naawe sama yaay xamul sax naawe lañ jëm ñu ne wax xanaa dematuñ Poroxaan ñu ne dañoo nekk naa mu ne naawel ci la dem foofee ca sëriñ ca ki xamul sëñ maam soxna waa Antoine la mu ne lii di yàlla rek ko man waaw comme waxoon ni daa ñëw fii siyaar sëñ soxna Asta Waalo dina xelam dem ci nag ñaari maam yooyu ñu ngi dencoon foofu ci kii ñaar nga xam sëñ Tuubaa moo leen denc foofu te sataleel te du fekk dañoo mar de parce que satal gi ñu sëñ Tuubaa yoroon ci la ñu naan ñun ñëpp ci leen sang ñoom ñaari xale yooyu waaw day sang ci leen sang denc leen foofu ni bu ko jooy léegi yow ma xam bu ñu dekkee di nga bëgg ñu doon solo di nga bëgg ñu doon téeméeri doom macha allah wala nga xam ni macha allah loolu yàgg nga doon macha allah yàgg na macha allah. am na loo xam ne tamit kii da nekk ay soxlaam. waaye dëkkandoo. daf ci am ay kàddu yoo xam ak jëfin yoo xam ne ñu ko mënul ko boppam. macha allah ndax olof dani nit ki jëfam làmmiñam tooke la ci. Baye Thierno mi laa bëgg wax si kanam sëñ bi ni ko ñi ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaan yàlla na fi yàgg mag ju mat mag la ndax nit ki bu fekkee ne da nga yor sa njaboot may leen chance bu mel ni bala sa baay mayoon da nga ko war a wax jërëjëf ndax may nañu chance bu mel ni bi ko sa baayam mayoon may na ko ay doomam ndax am doom yar ko sa kanam ak ndeyam yar ko ba mu màgg ngudo ko soxna teg ko ci kër gi mu dem ba njaboot nga won leen ginnaaw ñu bëgg a jël njaboot googu ñoom it fas yéene nekk ak ñoom ba keroog ñu def noonu kon loolu ak sant yàlla la ca mi ngi koy rafetal mi ngi koy rafetal bu baax a baax mi ngi koy jaar ci ngor mi ngi koy jaar ci fulla mi ngi koy jaar ci fayda ca li ma gën a neex mooy mi ngi koy jaar ci ak taalibe ndax li fi baayam bàyyi woon rek la fi bàyyi man mii sama kër gi xam nga fi nekk sama baay kenn mosu faa toog cigarette kenn mosu faa tëggi sabar waaye maa dem takkub géwal maa ngi tey sabar yi yëpp suñu kër sama kër lañ koy foore waaye ndeysaan yàqaluma ci dara fu mu toll mi ngi may woo ci néegam bi di ma wax nangam ak nangam ak nangam fu ma soxlaa nit ki ko gannaaw nangam mu ne man nangam ak nangam kon gannaaw yàlla na nga fi yàgg sëñ bi daal ñu ngi la koy dénk ñaanalal ñu ko kii lu mu gën a gudd fan gën a wér ñu gën a bëgg jërëjëf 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 ñëw ko baax amiin Bakki amiin ya Allah amiin ya Allah Yeah.
وقلت الانفعالات لوجهك الكريم أوزي الفرجات للمؤمنين ولتحقق الرجاء مسليا مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي وليهب للمسلمين فرعا يا من ما أن يزا والترام ما أوت ما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا نجي على المصطفى بعد السلام مع السلام ميدام الخلا يسر لهم بالذي تيسرا فكل ما يسرت تيسرا ناجاك عبدك قديم عبدك مرتجيا. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبشر أبدا السيدين السيد وسيدته بهذه القصيدة آمين يا من قال لا نفرق بين أحد من رسله وكلي واشربي به فزت بظرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فقط موقنات عند الذي لم يدرك فزت بظرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فقط موقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قاد غير رسول الانتقاد وبك فاز ذو اعتقاد ولم يكن بمشركين لم ينفع عند المؤمنين كونك حب المذنبين يا أم خير المحسنين معصومة من شركي يقودني لمدحك ما عنك فضلا قدوك فت ببشر مدوك كل تقي مدرك واجهتك اليوم بما يديمني قوتا بما إلى احتواء بما من غير قصد دركي أنت ظلالة الكرام ما أما نحوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء لشركي شكر ربنا الكريم شنك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات الحبك موت الهدى ونسك بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن إذا ماذا ركون وأن يتيب من سكين يا أم روح المالك يا أم جال الحالك ابنك لا بحالك عند العلي الممسك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك النافي دلال بما يقلد الحلال لقارئ ممسك هديتي قذي بلا أرد كما تقبلا عند كريم قبلا من جدك المستبرك وقري عينا واجعل يا رب هذه القصيدة من أحسن ما تتغنى به الحور العين يا خير من تقرب إليه المتقرب المستعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ساق مداري لمن قبلنا مدرتي من ليقود المنها ملكني الملك والمليك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء
والوعد لي في رمضان نجزات أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما اخترت هن فد قمة خير